Adji Sarr day bàyyiwul benn yoon Ousmane Sonko maam daal fàttiwu ko benn yoon ci lool tuumaaloon na ko ne moo ko defoon muy wàllum yëkkataan nag tëg koo faat gi mu ko tuumaaloon te loolu sax bokk na ci li indi woon ci réew mi fitna moom mi kon li doxoon ci digganteem ak maire bu Ziguinchor bi di ab masseuse boo xam ne siiw na waaye ci li mu siiwee day ci anam yu doy waar la moom mii kon mi ngi bàyyi xel baax a baax ci lii am te nag moom bëggul dégg benn yoon ñuy wax waxi Ousmane Sonko génn na ca kaso jaar nag ci fan yi li ñuy wax mooy daal di wax ne dañoo nar a amal dialogue ngir Ousmane Sonko jaara ca génn moom daal ba mu déggee loolu daa mel ne ku tëddoon ci ab lalam rek na bëreet jug loolu la ko Cheikh Xibaar gi bind nee na ku mer la ci loolu yi nga xam ne ñi ngi koy wax te daan na koy wane nag ne d'accordul benn yoon daal ci lu ni mel waaye itam d'accordul ci rapport bi waaw rapport mooy waaw d'accordul ci libération du leader l'ex-parti Pastef Ousmane Sonko def ko nag ci benn publication nee na du ma masa baale mooy du ma masa baale Ousmane Sonko rek peine bi ñu ko daan ci lim ma def doo ko war a tëdd un point un trait loolu daal la wax nee na dinaa nag toog faire face ak li nga xam ne moom la ñu bëgg a def waaye daal lii nga xam ne moom la ñu bëgg a def Ousmane Sonko du ma ko nangu daf maa tooñ kon li ñu ko daan na ko tëdd di loolu nag bi ma ko defee jur na ay réaction yu bëree bari ci réseaux sociaux yi Kër Cheikh Xibaar gi di laas yéene kaay moo daal di koy xamle